mbokk yi ñu ngi leen di présenté ab sangat sangat la boo xam ne pour côté ubbeeku la ci côté alal muy sangat boo xam ne isa waqaati lañ ko liggéeyee ci ay liggéeyam mu nekk sangat boo xam ne sangat bu doy waar la mu nekk sangat boo xam ne da nga ut bëy soo amee bëy bi da nga koy rey yàpp bi nga sarax ko juróom-ñaari saam daal di ko def sarax waaye sa bilit bi da nga koy denc wis si saafara si ak boole kook barkande saa yoo xëyee tuuti rek nga koy suuroo su ko defee nag bopp moom ngay togg ak saafara si soo toggee bopp bi ak saafara si nag moom ngay daal di jëfandikoo daal di ko lekk mbokk yi sangat bi sangat la boo xam ne képp koo xam ne def nga ko du romb ñetti weer lu dul ne gis nga ubbeeku boo xam ne ubbeeku bu doy waar la ci côté alal di nga am loo xam ne ba nga juddoo ba léegi musoo koo am ci képp koo xam ne def na ko moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen kon sangat baa ngi noonu noppi na ba pare juróom-ñaari nit rek lañu koy jox muy étape bii ni pare 7 personnes rek lañ koy daal di jox incha allah rabbi sangat baa ngi noonu kon noppi na ba pare incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah